salaamaaleykum adduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ànd ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxirlu waral suñ farlu tegtal du tay mukk du bàyyi mukk ci seeti leen ko xam ne que njëriñ leen ci seentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci ñoo ngi ci fin naan bureau ba ca ndar am na histoire fin naan ndar fin naan Saint-Louis fin naan dëkku Mam Kumba Bang noonu leen koy waxee foofu la nekk nii fekk fi ku gee saq koo xam dajjeegun paquet bi ñu ngi koy wax sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin nag nekk ci alxuraan di waxi suñu borom mu ne mooy borom kon nag dinañ ci loolu dina jaral leeral bu baax a baax borom Yaasin lan moo waral mu ne borom Yaasin moom nag yàgg nañ bëgg mu feeñ muy bañ a feeñ naan fi ma bokk may insister ne ko war a jëriñ ak ko war a jëriñe dañoo war a jëriñante génn jëriñ nit ñi moo gën toog sa kër ñuy wax ba mu wut ñu ma ci jàppale ndax ki tax ma xam ko daf ne ma kii amul caaxaan lu mu def da ngay gis te du ku ragal yàlla la ku maandu la du ma caaxaan kat moo tax du ma la boole caaxaan kat bi ñu boolee nag ma topp ci lu yàgg ba léegi tey la ko yàlla sottal ñu ngi fii ci Ndar sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission loolu àdduna wërngal këpp bi lay seetaan aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim tasliman mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir di ko ñaanal sëriñ di ko ñaanal yàlla suñ borom yàggal ko fi te guddal aw fanam te bàyyi ko sagom ba naal yi nga xam ne am na ko ci lislaam am ko ci xeet wi am ko ci yoon wi suñ borom kattanal ko te taw feexal ko waaye ni ki noonu la ñuy ñaanalee sëriñ Cheikh Modou Mbenda xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di ñaanal mboolem kilifa diine yi nekk ci biir réew mi yëpp ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel ci biir réew mi ak ci biti réew di ñaan kaddu gii ñuy yëkkati yàlla na nekk jàmm yàlla na nekk njariñ ci ñun ñi nga xam ne ñoo koy yëkkati waaye yàlla na nekk njariñ ci yéen ñi nga xam ne yéen a koy diglu Cheikh ñi ngi lay nuyu di nuyu ñi nga àndal di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji yëpp boo ñu limee dañuy juum waaye nag mënuñoo nuyu di nuyu suñu ay waajur ñi nga xam ne ñoo ñu jox ndigal lu ñu mën a toog fii di wax tey li ñuy wax it ñoom ñoo ko def ñun may ñu fi dooleel ñu ba ñemee toog di wax àdduna di ñu diglu kon Cheikh ñi ngi lay nuyu di la siyaare di la ñaanal jàmm. jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin jërëjëf waa Ndar jërëjëf ñiy seetaan Tektal TV bu baax a baax jaajëfal tamit Pa Alassane Faye uldu pak ji di doomu Pa Faye bi def voix yi Pa Alassane borom RTS sunnitu démb bu baax a baax bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam pa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi numéro sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin parce que di nga ko soxla ci biir émission bi defal 78 208 62 26 78 208 62 26 mooy numéro WhatsApp bi beneen bi nga def 76 944 52 22 76 944 52 22 sëñ Abdou Mbacke borom Yaasin nekk ci Ndar ku xamul luy Ndar muy Saint-Louis nga dis ko soxla mu ci man mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp fi nga dëkkee ci Ndar nga def fan laati boo ko doon tegtal nit ki. waaw ñun ñu ngi Hydrobase nag xam naa foofu la daara ji ne. Hydrobase en face hôtel Oasis. en face hôtel Oasis. waaw foofu lañ féete daal. foofu lañ féete waaw. jërëjëf sëñ Abdou Mbacke yow gis nañu faj ak ñaan ku ne ngi ci lu ne ngi ci am na ñoo xam ne que tamit dañ ciy loraate am na ñoo xam ne dañ ciy jariñaate ñu bëgg nga xam yow loo jàng la loo dond la lu la yàlla may la wala aw fit la wala da ngay wut xaalis ba gis na ni daal yàgg nga ci ñun nag bëggoon nañ nga feeñ bi ñu waxee sax njàmbaar mais nga nekk fii di xel ñaar ma ne la boo génnee doo mucc ci waxu nit ñi boo bañee génn doo mucc ci waxu nit ñi te génn jëriñ junni nit moo gën bañ a génn jëriñ téeméeri nit mais fan nga toj boo doon wax yaay kan. waaw Cheikh nga laaj bu am solo mooy diggante ñaan ak faj ni ñaan ak faj dafa nekk loo xam ne ba suñ borom bindee doomu aadama ci la ko booleel ñaan ci la ko booleel faj ndax bul fàtte ne alquran ci yëm boppam moo ñu njëkk a wax wa nunazzilu mina alqurani ma huwa shifaa'un wa rahma kon loolu da ngay déggoo ne saafara nag mën na nekk ci loo xam ne nit ki lu muy ñaan la mën na nekk loo xam ne lu muy fajoo la waaye jëmmi ñaan ci jëmmi boppam dafa nekk loo xam ne ab julit munta dem desal ko ginnaaw du caagi ne yàllaay nangu ñaan rek nit ki ne xaaral ma ñaan déedéet du caagi ne yàllaay wéral rek xaaral ma faj
donte yàllaay wéral donte yàllaay nangu ñaan waaye nit ki li muy ñaan li ci jiitu mooy na ko xam ba noppi donte yàllaay faj waaye nit kiy faj it li muy faj na ko xam ba noppi ndax médecin bi du tëb rek ñëw ne am médecin laa damay faj balaa ñu ko jox kenn mu di ko faj faaw danañ ko nattu ba noppi ci nattuwaay yu ñu ko war a nattee ba xam ne kii war naa mën a faj ñu bàyyi ko nit ñi muy faj ki nga xam ne dafay ñaan it te mu jël ñaan opté ko nga xam ne daf ko fas yéene def métier kooku it waru nekk koo xam ne dafa ñaan dafa xew rek mu ne xaaral ma def ko déedéet bu demee ba di ko def li ci jiitu mooy na ko xam bu fekkee na nag dafa bëgg ñu koy woowee ab ñaankat ndax ku ne xam ne xam-xam dafa am ci ay fànn yoo xam ne daf caa tënku li ci jiitu mooy rawat na xam-xam bi ñu xam-xamu ñaan ñu gën koo xam ci xam-xamu asraar nga xam ne bu ñëwee ci xam-xamu asraar dafa nekk xam-xam boo xam ne xam-xam bu riche la boo xam ne suñ mag yi réew yi lu ñu fonk la lu ñu bàyyi xel la ci seenu dund nga xam ne nit ki bu xamee asraar xam ni mu ko war a xamee dëgg saa bu nit ñëwee dana xam wan yoon lay war a mën a jaar ba faj ay aajoom ndax xam-xamu asraar bu fàtt ne Cheikh dafa am ay pàcc yu bari yu mu tënku nit ki balaa ngaa war a mën a toog ñaan ci pàcc yooyu benn bu nekk même boo mënta maîtriser lépp it war nga caa maîtriser loo xam ne saa bu nit ñëwee da nga ko ci wan lu mu gis saa bu nit toogee da nga ko ci wax loo xam ne dana ko mën a dégg dana ko mën a jariñoo kon loolu bokk na ci li tax ñu toog di wax xam-xam bi nag li ñuy wax waxuñu ko it ngir ne gis na wax dafa xew rek ñuy wax waxuñu ko it gis na wax yomb na rek ñuy wax déedéet dañoo dem ba gis ne ñi warut a wax ñi nga wax ci ñi warut a wax bu ñu waxee ñi war a wax noppi boobaa dañuy daal di am pas de responsabilité kon loolu bokk na ci li tax ñu fas yéene nangu génn di wax ak jaam ñi waaye sax nekkutoon loo xam ne suñu bëgg la woon wala nekkutoon loo xam ne tey luñu ndax dañoo bëggoon na yam ci daara ja rek képp koo xam ne yàlla dogal na it yàlla dogal boolu ñoo ñun nga wax ñu sa soxla luñ ca mën ñu def ko luñ ca mën ñu bàyyi ko suñ borom waaye biñu demee ba gis ne mbooloo mi ñi ngi ñëw nit ñi ngi woote fu ne kenn ku nekk di kii ñu gis ne kon ginnaaw njariñ laa ngi fi te ñin ñi ko yittiwoo ñu ne kon nañ génn yaatal ko ba nga xam ne ñi ko yittiwoo danañ ci mën a am danañ ci mën a jot loolu moo waral ñu toog di wax nii waaye xam-xam bi nag benn dond nañ ko ci suñu ay waajur ndax sama waajur mooy Serigne Xaasim Mbacke Serigne Xaasim Mbacke doom la ci Serigne Abdoul Akram Mbacke Serigne Abdoul Akram Mbacke doom la ci Serigne Xaafiya Mbacke mu bokk maam Cheikh Anta Mbacke nday ak baay Serigne Xaas moomee nga xam ne mooy sama waajur ku ñuy wax Serigne Xaasim Mbacke moom gin gi new moom moo ko yar jàngal ko def ci moom la mu def ci moom nga xam ne moom ak Serigne Abdoul Karim Mbacke makaarimal axlaax ñoo bokk genn keppaar gu ñu yaroo ñoo bokk kenn ku leen yar ñoo bokk kenn ku leen defar ñoo bokk kenn ku kon def ci ñoom loolu kooku mooy sama waajur di borom xaas di borom kurus di borom ijaaba di nitu yàlla koo xam ne nekkul ne lim nekk sama waajur tax ma di ko wax waaye man mi nga xam ne fréquenté naa ko man mi nga xam ne dund naa ak moom ba bi ma gimbee ba léegi ci keppaar laa màggee ci laa yaroo gis naa ne koo xam ne am na lu suñ borom def ci moom loolee suñ borom def ci moom nag moo rogalaan tey ba egsi ci ñun ñii ñun ñu ñemee toog di wax ci ndigalam ñu ñemee toog di wax ci loo xam ne moom moo ñu ko am nañ ci ndigal beneen bi ci tege biñ ko doondee yemuñ ci doond gi rek waaye dañoo dem jàngi ko fañ ko war a jàngee jàng gu wér ba nga xam ne saa bu nit ñëwee wax ñu soxlaam danañ xam ci xam-xam fan la ñuy sukkandiku ba mën koo fajal aajo ji nga xam ne moo ko tax a jóg loole bokk na ci li tax ñu toog kon daal am na ci loo xam ne sax mëni su ko wax ci ay émission am na loo xam mëni su ko wax ci ay média àdduna di ko dégg waaye nag képp koo xam ne ñëw nga toog ak ñun ci lu dul média dinañ la wax loo xam ne da nga xam ne kii di wax war naa wax wala di nga xam ne kii génn it war naa mën a génn wax. macha allah jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yacine dégg ngeen li mu wax bu baax a baax kon nag yow miy jëflanteeg moom du question tamit da ngay ñëw Ndar rek fekk ko fi du question da ngay jógee Europe ñëw Sénégal tamit fekk ko fi mën ngeen jëflante ci WhatsApp bi nga am GP mu jox ko sa bagage nga am sa mbokk boo wóolu mu jox ko sa bagage bu dee bëggoo sa mbokk ñëwit nga am nit boo wóolu mu joxal la ko mu wax la ni mu koy utiliser ñaan yàlla nga am ci lu kawe njort bu baax a baax moom na dafa am fu mu taxaw ci saar woo xam ne que ñëpp xam na ne saar bi moom xam ma degré bu kawe bi la nekkal mu Yaasin wal Qur'aan al hakiim nga xam ne que wax dëgg yàlla fu ràññeeku la ci alxuraan boo xam ne que ku ko xam ne mën na lu bari léegi nag Yaasin boobu di waxi suñu borom sëriñ si bari fi ku ne mën a dugg ci Yaasin def loolu neex nga ñëw ne yaay borom Yaasin loolu foo ko teg.
waaw borom yaasin waaw foo ko teg dañ la koo jiñ wala yaa ko jiñ sa bopp. waaw borom yaasin gi li ko andi Cheikh. waaw suñ borom ba turu topp la. waaw suñ borom moo ko def ci man. yaasin saar la woo xam ne ci biir alxuraan la nekk. am lu ca suñ borom njëkk a wax. yonent bi sallallahu alayhi wasallam déclaré ko. def déclaration. waxoon Seydina Ali ni ko allimu awlaadukum yaasin ndax fa inna yaasin rayaanatul janna. ne ko Seydina Ali mu ne ko labbayka ya rasulullahi mu ne ko na ngeen jàngal seen doom bi yaasin ndax bu ngeen xamoon li suñ borom def ci yaasin day ab jullit bu nekk donte mënut a mokkal alxuraan waaye la muy mokkal yaasin dana ca bokk. ndax bul fàtte ne lépp luy dund am na ab xol ndax la koy dundal ab xol la waaye alxuraan lay ab xolam di ko dundal ci biir activité mooy sortu yaasin. sortu yaasin googee nag li tax ñu koy tuddoo ak képp ku ñu tudd di ko ci boole nekkul ne loo xam ne dañoo gis ne nit ku nekk ngay wutu tur rek ma ne xaaral ma jël lii tuddoo ko déedéet. loolu lu suñ borom def ci ñun la bañ yëg ko nit ñi nga xam ne it ñëw nañ ñu fay jaar ak ñoom ñu koy gis. dama dem ba mënumaa weesoog nit ñëw wax ma soxlam te mënumaa weesoog moom fenn ci alxuraan fu dul yaasin. ndax yaasin dama ko gëstu. tarbiyewu ko ba am ci loo xam ne suñ borom defal na ma ko ci may goo xam ne moom mën naa cee teg loxo. waaw teg loxo gu wér. boo xam ne moom yaasin moom maanaam monde bi daal. bu fekkoon ne li ñuy jongante ne man ñeme naa sëmp sama ndënd. ñeme nga sant sënd. waaw ñeme naa sëmp sama. yaasin mën na laa fajal lu ne daal ci ni nga jekkoo siru bi. waaw yaasin moom Cheikh. am na ci loo xam ne de awma sañ-sañ bi sax di ko wax ci kaw. waaye daal képp ku yàlla dogal. nga dégg kàddu gi. wala nga gis jëmm ji wala nga ñëw toog ak ñun laaj ñu dara ci yaasin danañ la ci wax loo xam ne ba ilaa yu mi diin du deñ ndax yaasin moom ci laay faj aajoy jaam ñi ci zaahir ak ci baatin. di nga ci duma waate wala. waaw xam nga Cheikh duma sax ñun loolu du suñu yitte. waaye nag duma war kenn waaye ku ma war di nga ma wàcc. dina la wàcc dégg naa fa nga waxe doo war kenn mais ku la war wàcc la. ku ma war wàcc ma daal. waaw. ooy code la. jeex na kon daal yaasin saar bi ngay bind ba mu jeex wala dafa am ay yooyu bind ci biir yaasin wala ba am daal soxla bu la nit wax rek xam nan ngay jaar ci yaasin. waaw soxla bu nit wax aajo ju ma mën a am. ci kaw suuf aajo ju lu mu rëy xanaa mu nekk lu suñ borom narut. waaye nag bu dee lu yàlla nar la incha allahu taala du ma weesoo ak yow yaasin. yaasin danañ ko wérd. waaw danañ ko jàng. danañ ko bind. danañ ci am ay talsam yoo xam ne talsam yaasin la. yoo xam ne bu ñu waxee benn talsam bi rek daanaka dañuy am 41 yaasin. te 41 yaasin daanaka ëpp na ci aajo. macha allah ndax yaasin moom Cheikh dinañ ci fal comme ni ma koy waxee ci émission yi. danañ ci folli. danañ ci yëkkati nit ba àdduna bépp dégg ko. danañ ci it dimbali nit koo xam ne da nga nekk ci bërëb bëgg fa amul yëkkatiku danañ jaar ak yow ci yaasin foo xam ne bis bu ñu fa noppee àdduna bépp danañ la fa dinañ la ci dégg. macha allah bu dee it ki nga xam ne dafa toll ci wàllu am te am jafe ko. kooku it danañ am fu ñu jaar ak moom ci yaasin foo xam ne buñ fa jaaree waxuma la du ñàkk de waaye dina am loo xam ne dina ci faj ay soxlaam ba ciy faj soxlay nit ñi. ba ci faj soxlay nit ñi. ah dégg ngeen ko kon bu baax a baax kon sëñ Abdou Mbacke borom yaasin ngeen dégg ko li mu wax ci yaasin kon bu ma déggee ñenn ñi taxaw naan sa gaay yi non man yoru may xërëmkat yoru may njabarkat ñuy yor alxuraan bu sell yor dëgg yor kii laay invité nee naa leen man ay caaxaan doxuma ci te nit boo xam ne que nee na ma baax nga lu ma mën ci masla pour jot ci yow nga feeñ dinaa ko jéem bu baax a baax bu la junniy sëriñ naxee nag ki nga soog a xam moom loo ko wax tooñ ko xamoon fan la jubali fa kon dañu ñaan yàlla rek tegtal leen ba indil leen fu seen njëriñ nekk bu baax a baax numéro yaa ngi ci écran bi baax sëñ Abdou Mbacke borom yaasin mais yaasin bi moom ay càngat yi day gudd wala bu ko nit ki sangoo. déedéet. ça n'est pas ci nit ki rek. waaye nag yaasin moom daraam du yàgg moom. daraam du yàgg. déedéet daraam du yàgg. kon daal ku doon Sénégal bu doon xëccoo FIFA sax bu jëlee yaasin yi mën na ci nekk. waaw man déggoo li ma la wax Cheikh. maanaam buñ dajale woon ñetti nit. wala ñoo xam ne xam nañ dara. ñuy xëccoo dara man ma ñëw bokk ca. ca ñuy xëccoo. man du ma weesoo ak ñoom yaasin te suñu borom dana ko teg sama loxo. dina ko teg sa loxo macha allah léegi yow yaasin ban miracle boo doon limal ñaari miracle wala ñett yoo xam ne que moom lii ngay liggéey ci siru yaasin indil na la ko boo xam ne que moom bett na la te kawe na sa njort boo ko doon résumé ban ak ban la ci tënk maanaam doon xam nan la ko amee ci tënk nga ne benn waaye nangam façon yooyu. waaw xam nga Cheikh mooy li ma la wax sànq rek xam nga am na ci loo xam ne sax du caagi ne wax gi ñuy wax sax tax ñu koy wax waaye yaasin moom
am na ci lu ci suñ borom def am na lu ma ci suñ borom defal loo xam ne am na loo xam ne sax boo ko waxee xam nga sénégalais dafa xaw a kii. mën nañu bàkkaaru la. waaw mën nañoo bàkkaaru. waaw waaye am na nit koo xam ne ñëw ci man. jékki-jékki la ñuy wax paralysé dikkal ko. paralysé jékki-jékki ne tekk mel ne lu xaw a palanke. koo xam ne mënut a wax. mënut a jug fa mu nekk ñu dem ba jaaxle ay mbokkam dem ba jaaxle. ban ñëwee benn yaasin laa xam ne laa jàng benn yaasin. jàng ko. def la may def. suñ borom ne ko waxal mu wax ne ko jugal doxi say soxla. waxal mu wax. waxal mu wax. la ilaha illa am na Amérique ku mënul nangul wax de am na magum jëm am 18 ans waxagul. yooyu ak yeneen daanaka preuve yi ma ci def bari koo xam ne bu ma toogoon doon ko bi sama benn taalibe fan yële jàll nekk na aéroport amoon ay jafe-jafe këyit. waaw ban nar koo refoulé. bi nekk ci aéroport bi ba tubaab bi di wax ban avion lañ ko war a delloo. bi mu jaaxalee noonu yàlla suñu borom dogal ñu déggante te yooyu jamono fekk na jàppoon na jàpp koo xam ne amu woon sañ si di wuyu wala di wax waaye bi ma woowee jàmbat ma ne ma sëñ bi kat xam naa ne fi mu nekk nii maa ngi nii ci aéroport bi te it danañ ma refoulé daal danañ ma andiwaat te xam naa ne andiwaat gi nekkul lu may gënal ndax tàggoo naa tey la ma amoon lépp dama ko cee def te yoon wi rek laa yaakaar te ginnaaw yàlla ak yonente bi yow laa yaakaar te xalaat ba sonn gisuma kenn ku ma mën a waxal ku dul yow man nag naa la woo nga bi ma ko waxee ci changé barke Serigne Touba teguma ci 1 minute ma ne ko demal danañ la jox say papier te di nga jàll ci kàttanu yàlla te loolu def gi ma ko doon def teguma ko fenn fu dul ne li ma yor wér gu mu wér ak it xam gu ma ko xam moo tax ma jox ko garantie boobu te suñ borom noonu la ma ci defalee ndam ba moom daanaka démb rek déggante nañ ma ngay sant ak gërëm waaw kon am na ci yoo xam ne sax amuma sañ-sañu di ko wax ndax liggéey bi mooy demee noonu waaye daal Yacine moom Cheikh sama yëfa sa yëfa kon ngeen bàyyi koog moom sëñ Abdou Mbacke borom Yacine bindal ma ko ci écran bi borom Yacine sëñ Abdou Mbacke borom Yacine wal Quraanil Hakim moom daal wax dëgg yàlla da nga dégg kii naan borom kurus gi borom ayatu kursi borom basmala borom kii mais moom borom Yacine la kon nee na ñu bàyyi ko daal waaw mu dina leen bàyyi seen mbir mais bàyyi leen ko mbiram kon sëñ Abdou Mbacke borom Yacine ci Tektal TV ngeen abonné bés furus bés cloche émission bu ñëw ngeen am ko bu baax a baax sëñ Abdou Mbacke borom Yacine mais Yacine kañ nga ma ci fal nag ma yëkkati ko bu baax a baax maye milliards yomb. waaw Cheikh loolu moom yomb na suñu borom. yëkkati ci Tektal TV waaw. yomb na suñu borom. waaw te it yomb na Yacine lool. yëkkati ko ba àdduna bépp dégg la. waaw di la joobe. waaw di la waxtaane. waaw xéwal gi ñëw. waaw. ah Cheikh loolu moom kenn doyu ma ci ko dul sama waa ji Yacine waaw bu ma fàtte kon bàyyi ko xel bu ma fàtte ma defal ñaanu bépp jullit dem ñaanu bépp jullit naa ci bokk mais ñaanu ber loxo spécial Yacine Cheikh waaw dinañ ci ràmm nit koo xam ne dem nañ ba amuñ ci moom yaakaar ñu suul ko ci biir bàmmeel buñ ko jàngale benn Yacine suñ borom jéggal ko ay bàkkaaram loolu moom siiw na moom waaw nit koo xam ne dafa nekk ci sukuraat bu yàgg lool bu ñëwee tiim jàngal ko benn Yacine suñ borom dana ko seddal nit koo xam ne dafa feebar ba amul ci boppam yaakaar buñ ko jàngale Yacine ci kàttanug yàlla feebaram boobee suñ borom dana ko teggil wala bu fekkee ne loo xam ne lu ko nar a yóbbu la feebar ba du nekk lu koy sonal moom ci changé suñ borom dana def li gën ci moom waaw dana noppalu benn yoon ak bari na lu ci nekk loo xam ne ci wàllu zahir ak ci wàllu baatin ci wàllu dundug àdduna ak dundug alaxira ndax nit ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ab jullit bu faatoo wala ci jamono ji nga xam ne mi ngi ci lalub sukuraat jàng benn Yacine suñ borom dogal malakal mawti ñëw def li muy def nee na ginnaaw bi muy faatu Yacine la mujjee jàng nee na kooku bis bu faatoo bañ yóbbu ko ca armeel di ko waajal nee na suñ borom dana wàcce 1,000 malaayika yoo xam ne danañ ko wéttali fa mu ne bu ñu koy defar ñu ànd ak moom buñ ko jébbal suñu borom mu ànd ak ñoom bis bu mbooloo ma ko doon gunge demee ñoom 1,000 malaayika yooyu dañu fay des di ko wéttali ne jaam boobu xool leen ab gisam ba fa mu yem fa mu tàmbali ba fa mu yem ngeen yaatalal ko biir bàmmeelam te it bu leen fa sax jóge waaye des leen fa di ko wéttali ci mbégte ak ci teraanga ba bis ba ñuy dekkil jaam ñi nee na buñ dekkalee jaam ñi duñ ca yem waaye suñ borom day wax Yacine ne ko day wax malaayika yooyu ne leen ànd leen ak jaam bii bu leen jaarale sax ñoom bisu penc ba na ngeen def ak moom direct ca àjjana te bu ngeen àggee àjjana na ngeen xool ca fam suwaa fa mu bëgg dëkk ca àjjana ya ngeen dëkk fa ak moom te bu leen tàqale ko ak moom nga déggee foofu li la ko may ci
alxuraan yàpp na saar yi bari na waaye nag loolu ci yaasin dong laa ko gis ci yaasin dong laa ko xamee am na nag yeneen yu ci nekk ci yeneen saar yi waaye yaasin daal lii ma la wax moom mi ngi ci mooy daan ci rammu nit lu mën a rammu nit ci àjjana waxuma la àdduna wax dëgg yàlla kon daal yaasin daal fonk ko todd lu foor la waaw dama ko fonk te yemalewu ma ko nag dara nag waaw moom mënu ma xëy jant so te defuma ci ab lim boo xam ne dinaa ci ñaanal sama bopp ñaanal ci sama ay waajur ñaanal ci réew mi ñaanal ci monde entier bépp ak képp koo xam ne suñ borom dogal na nga ñuy wax sa soxla waaw man Cheikh bu ma kenn waxutoon soxla sax man damay jàpp ne jamono ak aajo jàmm ji dana faju teguma ko fenn fu dut ne li may def ci yaasin wér gu ma wér ak gis gu ma koy gis damay jàpp ne kenn ku nekk suñ borom dana la si cëral ab cër boo xam ne da nga ci mën a am sa wàll ba jërul nga may sax woo kon mën a déggee ku nekk bitim réew am problème kayit bu la ko waxee nii boo duggee ci yaasin bi rek mu lijjanti ko ak ku bëgg a tukki tamit déggoo li ma la wax Cheikh yaasin li muy lijjanti mbirum àdduna ci gën a tuuti ay këyit ay wàllu tukki nit ku bëgg a tukki mënut a fexe ba tukki nit koo xam ne dafa tukki bëgg a ñibbisi mënut a fexe ba ñibbisi ak ku bëgg ak koo xam da nga tukki ba noppi te mënoo fexe ba am dara ak koo xam ne da nga nekk ci ay activité ak lu mën a doon loolee fa ñuy jaar ak ci yow yaasin daanaka sax matuma 1 heure de temps kon yow bu la neexee rek la ko ci téléphone waaw sangu yu nekk man naa dégg sa kàddu nga ne ma sëñ bi damaa soxla nangam ak nangam rek kon yow na sa aaju dugg ci sama nopp dama soxla ay milliards yu leew tabarkel di jariñe waaw Cheikh déggoo li ma la wax sànq maanaam yaasin li muy maye ay milliards moo ci gën a tuuti dama ne da nga ne na nga dégg sa soxla rek moo tax ma wax la ko gaaw moo tax ma wax la ko de man kii wax naa la waaw bàyyi ko xel dégg nañ la dina nekk dégg nañ la waaw ñu doon ay jàmbaar ci liggéey Serigne Touba de ay tabaxi jumaa ki jàkka dimbali way néew gi doole yi waaw di jariñe daal barke Seexul Xadim jërëjëf sëñ Abdou Mbacke borom Yacine kon bindal maire fa bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi kii dox ci mbedd mu dugg ci biir sëñ Abdou Mbacke borom Yacine defal 78 wax ma 77 78 208 62 26 78 208 na pour ku déggu laaj mën na ko sonal 2 ak 0 ak 8 62 6 ak 2 26 2 ak 6 78 208 62 26 numéro am na WhatsApp sëñ Abdou Mbacke borom Yacine beneen bi 76 944 52 22 76 944 52 22 sëñ Abdou Mbacke borom Yacine nga fekk ko ci Ndar Saint-Louis nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko léegi ñu bàyyi yàlla ma xam tëlewul dara te mën na lépp yow mi mënul déplacé wu nekk ci région yi mën na defi pexe ba nga jot say bagage yow mi nekk bitim réew yebal GP wala sa mbokk mu fexe nu mu la ca jotale sa bagage wax la noo ko utiliser nga gis ci lu kawe njort bu baax a baax a baax sëñ Abdou Mbacke borom Yacine gis na ne dëkk bi léegi bari nay problème bari fitna jàmm manque am na ñoo xam seen alal day yàqu ñii seen jëmmu man ci yàqu leen lu ne mën a yàqu daal ba kenn amatul kaaraange ku bëgg kaaraange gu wóor nga xam ne que balu fetal ak tul ak yaase fitna daal du mën ci moom dara loo ko mënal. waaw Cheikh jamono dafa toll foo xam ne wax ji dafa bari. maanaam te nit ñi dañuy wax ne ku mucc mos. mucc nag lii tax nit ki def ko mooy moytu ak muslu. moytu ak muslu lépp loo xam ne lu lay andil ay jafe-jafe la. ci sa dund ci sa wàllu am nga fexe ba moytu ko. waaye nag lépp loo xam ne it lu lay andil ay jafe-jafe la ci sa dund ci biir ak ci bitti ngay fexe bay muslu. ndax it suñ borom mi ñu wàccele ay muslaykat am na leneen lu mu wàcce lu tax mu ñuy muslu. ndax balaa dafay bàyyikoo ci làmmiñ day bàyyikoo ci bët day bàyyikoo ci ay pexe day bàyyikoo ci kaw day bàyyikoo ci suuf. day bàyyi ko ci ndeyjoor day bàyyi ko ci càmmoñ day bàyyi ko ci kanam di bàyyi ko ci ginnaaw balaa nag fu ne la mën a bawoo am na loo xam ne nit mën na la koo def am na loo xam ne leneen lu dul nit mën na la koo def te loolu yëpp liy tax nit ki mën cee mucc bu fekkee ne def nañ ko dara mooy fexe aar boppam ñag boppam waaye nag ci wàllu kaaraange yooyu nga wax noonu am nañ ci loo xam ne ñi ngi koy liggéey ci loo xam ne sax Cheikh moom daal xam naa ne da ko bañ wax jël engagement bi rax ñi seetaan Tektal TV dama bëgg ñuy bëgg dafa am ñoon yàgg a mer googu laa bëgg chaque jour ma indi leen solution rek ñu bëgg. waaw xam nga. waaw xam-xam dafay toll foo xam ne. maa xam-xam dafay toll foo xam ne Cheikh. waaw maanaam wax da dut maanaam noppi da tut war a tut. waaw ci ñi war a wax. waaw parce que ku noppi maanaam ñuy def lu baax ñooy feeñal ñi def lu bon ñi def lu bon ñooy feeñal ñi def lu baax. te nee naa la junni sëriñ bu ñu la naxee ki ngay soog a xam loo ko wax tooñ ko.
waaw kon moo tax foofu laa bëgg a xam. gis nga anti missile. waaw xam nga anti missile. anti missile waaw missile yi comme maanaam mucc ci Poutine daal. waaw xam nga anti missile. bu ma la ko waxee Cheikh mooy loo xam ne. tey buñ ko sampoon ci satellite bi. waaw bombe du ko romb. du ko romb maanaam bombe bu ko jub. day tasaaroo. waxuma la muy excédé di sonal nit ki nangam de. maanaam man li ma lay defal loolu anti missile la. anti missile ah. anti missile ba nga xam ne waxuma la sax yow nit ki di jëf de. waaye boo xalaatee ci yow lu ñaaw rek mi ngi tàmbalee am ay jafe-jafe. du ko tal. du ko tal waaw. waxuma la nag aar la ba nga xam ne àdduna moom kenn du mën ci yow dara. ci zahir ak ci wàllu baatin. waaw. loolu ay càngat la wala lan la. waaw loolu ay mbir la. ay mbir la Cheikh. mais yooyu moom daa mel ne bagage su mag la da nga mel ne sa waroo ci wax ci sax de. loolu daal moom daa mel ne loolu daal mi ngi fi moom Cheikh. mi ngi fi waaw. loolu nag ay mbir la waaw ay mbir la di nga ñàkk wala nga ñuqi daal. ay mbir la de ay mbir la. waaw léegi ngeen xam seen bopp rek lii mu wax moom dafa mel ne am na ñu muy waxal daal man comprendre naa daal dafa mel daal ñiy jiite réew yi àdduna yi daal dafa mel ne foofu muy wax moom lay waxal daal ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. xamoo Cheikh gis nga man. ci gi ma gën a sawar mooy ki jaaxle. dem fu ne. waaw ba ñàkk yaakaar. waaw. wala ki nga xam ne dafa ñëw taxaw ne kenn mënu lu ma dara. yow ci nga ay. waaw ñooñu sans nit yooyu. Cheikh boo ci amee andil ma. ñi di gëmadi yooyu noonu. ñi nga xam ne maanaam fi ne dem nañ ba jàpp ne ñoom fi mu nekk nii waruñoo mën a am dara ci seen dund. waruñoo mën a réussir dara ci seen dund. dem ba xadd ci seen dund jàpp ne ñoom seen adduna moom daanaka deewa leen di gën a dund. andil ma ñooñu Cheikh ma samp leen. te kenn ku nekk def ci ñoom loo xam ne adduna bépp danañ leen dégg. waaw. waxuma la ki am ba noppi ndax ki am bu xasee ñëw dañuy jàpp ne am bee tax waaye man ñi ma gën a soxla mooy ñu amut ndax parce que Cheikh bi ñuy waxtaan ci wàllu jotaay bi wax naa la ne man sama yitte mooy jariñ jaam ñi fex ñëpp jariñ yaa ngi doon daw feeñ gi ay wax yi la ci nekk man lu teraanga bu nit di am naa ko bare ma feeñ fii ñu yeb ma mën a la mucc ci wax nit ñi ma mënul ñàkk boo génneeg boo génnul dinañ wax te man nag ñi may seetaan bëgguma nit toog fee di critiquer naan sa gaay te damaa bëgg ku am xam-xam boo mën a jariñee nga ñëw génn boo génnee bu dee am na junni nit ñun lor yow nga jàpp ci ñi leen dimbali loolu laa soxla rek man moo tax ku may kii dama lay laaj ba dugg sa caay ba mel na lu lay sonal mais lépp rek pour bëgg ku ñàkkoon yaakaar xam ne yaakaar dekki na. incha allah te Cheikh fii sax yaakaar du fi tasee. incha allah. comme yow commerçant bu daanu te mën nga ci dara yëkkatiwaat. déggoo li ma la wax Cheikh ku amul dara ci laa gën a sawar ci ku am. koo xam ne amoon nga ba amatoo. wala koo xam ne musoo am dara. wala ku bëgg am dara. Cheikh am na lu fi ne de. am na lu fi suñ borom def. def loo xam ne maanaam waxuma ko ngir ndamu. waaye dama koy sant yàlla. ci yëg gu ma ko yëg ak xam gu ma ko xam. ak it di ci def jamono ju nekk suñ borom di ma ci wuyu. yow loo tële. xanaa lu yàlla suñ borom narut. faj da nga koy def. waaw faj danañ faj waaye nag. ci ay anam la ñuy fajee ndax jëluñu ko 100% di ko def waaye nag bépp tawat bi yoo xam ne nit ki dal na la ak ju mën a doon nañ ci déggante rek bu dee loo xam ne it war nañ cee mën a sóobu dinañ ca sóobu te buñ ca sóoboo suñ borom dina ci may ndam